qad aflaha li wér te wóor mooy texe na man zakkaaha ku baaxal bakkanam ku defar bakkanam léegi ku defar sa bakkan daal baax na waaw ndax bakkan mooy dugal nit ci nekk coow li rek bakkan yu yàqu rek mooy tax nit di def bakkaar bakkan bu sell tam mooy tax nit di def tuyaaba loolu rek la mu ni ki ko baaxle kooku de texe na waaw naka la ñuy def ba mu baax jërëjëf waaw naka la ñu war a def ba mu baax nag aw yoon wu gudd la bi jiitu mooy nga dogoo baax ma am iraada mu baax pare ci teqale ko bépp bànneex bu yàlla nanguwul pare ci def bépp ndigal bu yàlla même su fekkee du bànneex loolu dogu googu mooy tàmbali bi sart yi nag mooy nga xam yoon wi benn dogu caa dem ñaar am ku la ca jàppale ñett am ku la ca jàppale moom la ñuy wax sëriñ wax naa ko ba tàyyi nag ñun sëriñ ci téere yi ak sëriñ ci Sénégal bokkul sëriñ ci téere yi mooy ku la tane ci yàlla di la ci tette amul sant amul dëkk amul cosaan kum mën a doon bu la tanee ci yàlla di la ca tette di la ca dimbali mooy sa sëriñ sëriñ ci Sénégal rek mooy ko sant Gaye sant Jaañ sëriñ ci Sénégal su fekkee ñetti sart yooyu matal nga dogoo dem bi ak xam yoon wi ngay tegee pour dem ak am lu la ca jàppale pour nga mën a dem loolu ñett yooyu bu tegee loolu nag yaa ngi jaar ci yoonu gën di jege not sa bakkan wala gën di jege sellal sa bakkan di gën di sori bakkan bu tàkk loolu ab liggéey la boo xam ni du mat ci benn fan du mat ci ñaari fan yàlla xam kañ lay mat waaye looy sóobu la di ko def du sa dund lu benn affaire boo xam dañ la naan baguette magique la rek da nga koy jël def rek sa bakkan baax déedéet liggéey bu dul jeex parce que bakkan a ngi fi toujours problème yaa ngi fi toujours yi bon mi ngi fi toujours yi baaxal mi ngi fi toujours kon nag benn liggéey la bu dul jeex waaw ma ngoog c'est permanent ba mu waxee ni texe na ki nga xam ne da koo sellal waxat xaaba perte na man da saaha ku ko taqal koo xam ne bakkanam dafa taq kooku perte loolu la doon giñ mu lay jox misaal ci ku taqal bakkanam kazzabat weddi woon na samuudu xeet wa yàlla yónni woon ci ñoom yonent yàlla Saalix mooy samuud di taxawaaha ndaxum mbewam yàlla dafa yabaloon ci ñoom yonent yàlla Saalix mu ñëw andi leen génn giléem ñi leen giléem gi nag yàlla dafa séddale seen teen bi ak moom yéenay naan tey mooy naan suba ñu ni ñun duñu seddoo ak aw rab danañu rey rab yi ñu fexe ba rey rab yi muy giléem ba ñu ko reyee nag loolu lañu yàlla di nettali mooy yàlla saa yu bëggee ñu jaamu ko dalay tegal ndigal dalay wutal ay limite comme ni mu ko defoon ak maam aadama lekkal lépp ba mu des garab yi def ko ñun ñii lekk leen bëccëg yëpp ba mu des bëccëg ramadaan lekk leen lépp ba mu des nàngam naan leen lépp ba mu des nàngam def leen lépp ba mu des nàngam loolu mooy ndigalu yàlla yi buñ ko sàmmalee rek ñu ngi koy jaamu buñ ko sàmmalul nag jaamu amul parce que ku la sañ te digal sañu laa tere kooku jaamu woo ko koo xam ne bu la digalee tere la du am valeur ci yow kooku jaamu woo mu ne leen nag ñooña kazzabat weddi woon na samuudu bi taxwaaha ci mbewan idin baasa ashqaaha idin baasa mu génn mooy fëll ashqaaha ka ca gën a texee di ca xeet wa ñu ne xudaar la tuddoon moom nag xuddaar ibnu saalif la tuddoon ñu ne xuddaar moom dafa nekkoon benn waay bu téméraire bu jàmbaare te ñeme waaye nag benn waay bu ñàkk yar ñàkk diine dafa bëggoon as ndaw rek buur bi ne ko boo bëggee ñu may la ndaw si da nga ñuy reyal giléem bi ndax ñun kenn ñemewu
mu ne leen danaa ko rey ngeen jox ma ndaw si ba mu ko defee waa ji ni day rey gëléem gi fa qaala lahum rasulullahi yonent yàlla ba ni leen muy saalixu naaqatallahi bàyyi leen fi gëléemu yàlla gi wa suqyaaha bàyyi leen fi naanam gi wax leen loolu waaye fa kazzabuuhu ñu weddi yonent ba ñàkk gëm la mu wax ñàkk koo jëfe fa aqaruha ñu loj gëléem ga loj mooy reyinu gëléem jël lu mel ni ràbb jam ko ci ndodd mi mu dugg ci biir loolu mooy loj ba mu ko defee fa damdama alayhim rabbuhum yàlla maasale leen fa damdama alayhim damdama mooy maasale benn yoon la ñëw ci alquran maasale leen bi zanbihim ci seen bakkaar ya fa sawaaha mu yamale leen ñoom ñépp maasale leen mooy lan aw xeet su amee ñu bon ñuy def lu leen neex te ña ca des terewuñ leen su mbugal may ñëw ñoom ñépp a koy bokk xeet su amee ñu bon moo tax boo nekkee ci réew war ngaa fexe ba jéem dara lu baax même su fekkee da ngay toog sa buntu kër ni nangam baaxul ba ñëpp xam ni yow d'accordoo ci nangam foofa la sa doole yam mais def ko waaye sama yoon nekku ci koo gis mu di ko wax rek xamul loolu nit ku baax ko ko xalaat comme defuñu ko nag léegi yàlla ni ma yamale leen ñëpp wala yaxaafu te yàlla du ragal uqbaaha mujjug loola maanaam yàlla du def dara di ragal la conséquence ya jëfu yàlla amul conséquence yu muy tiit ñun nag boo defee lu rëy da ngay xalaat ña ngi ko def ni fayu boo bombardé benn dëkk yaa ngi xalaat ñoom danañu def représailles yàlla moom dana bombardé te kenn du def représailles du am kenn du fay